aouzu billahi samil alim min charri cheytaani rajim mbokk yi di safoo seen site bi di 3STV ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen présenté benn liggéey boo xamante ni moom lañu amal tey muy sant Cheikhul Khadim waaye jaarale ko ci sunu buntu di Cheikh Mouhamadul Mourtada di waa daara soppe Cheikh Takku Mbacké tey ñu ñëw fii ànd ak jëwriñ Serigne Aliou Sow Khadimul Khadim ak mboolem waa daara ji ñëpp wax dëgg yàlla di nekk ci bis boo xamante ni bisub sant la waaye tamit bis la boo xamante ni bisub jullit ñëpp la rawatina mbokki taalibe yi nekk fii ci Kër Mbaye Fall loolu moo waraloon tey waa 3S ñëw fi ñu ànd ak jëwriñ Serigne Aliou Sow di ko ziar di ko ndokkeel ci bis bi bu baax a baax waaye tamit di ko sant te di ko sargal ci liggéey bu am solo bi muy def waaye tamit di ko ci laaj ci liggéey bi ak doxalin wi nga xamante ni mi ngi koy doxee ak yitte ju mag ji mu am ci liggéey bi ci ñaata at la toll ci ni mu mel nii ak ban taxawaay ak bon yëg-yëg ak lan moo waral dëgg-dëgg liggéey bi loolu mooy li nga xamante ni daal bëggoon nañ koo xam bu ko defee waa mbooloo mi ñu fi teew ak ñi ñuy seetaan ñëpp ñu xam bu baax a baax ne liggéey bi lii moo ko waral kon daal jëwriñ ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar bu baax a baax di la ndokkeel ci bis bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala def nga fekk ko ay ati at ñi ngi lay ziar te di la laaj bis bi daal dëgg-dëgg liggéey bi mooy lan. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbooloo mu baax di leen ziar bu baax a baax di nuyu daanaka mbokk taal fi teewul maam indi jumtukaay di waa 3S ñu ngi di ziar bu baax a baax ñaan sunu kàddu fekk leen jàmm comme ni nga ko waxee rek daanaka liggéey bi moom yàgg na ndax mën naa ne mën na fukki at ak ñeent kon loolu daanaka du fukki fan ak ñeent waaye lépp ci mbaax yàlla ak sëriñ bi rek moom liggéey bi moom loolu rek moo ko tax a jóg daayira bi nag comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne su ma noppi woon sax yaakaar naa mën ngaa wax tey tur daayira bi ndax kenn ci mbooloo mi ndax daayira sopp Cheikh Mourtada Mbacké mën naa ne mbooloo mu yaatu la mbooloo mu yaatal la ba ku ne xaj mën naa ne amul xëj ak seen ñëpp lañ ko ñaam ñëpp la fi nekkal kon tamit ñu xamee ko noonu baax a baax ñu sant nag bu baax nag ci mbooloom yëpp rek ci taxawaay bi sant bu baax a baax ndax mën naa ne jëwriñ moom aw tur la rek waaye kenn mënu dara lii lépp moom ginnaaw yàlla mbooloo mi la yaakaar bu ñu tuddee soxna yi suñu waaju yaa ko jëbal ci jiital bu ñu tuddee góor yàlla yaakaar tudd jëwriñ Serigne Aliou Diop mu yóbbaale ñëpp géew waaye ñu ngi santaat baax a baax te gërëmaat rek ñaan yàlla fuloo ñu liggéey bu baax a baax te kàttanal ko baax a baax liggéey bi nag comme ni nga ko laajee rek moom ku ne xam naa ka liggéey moom surtout cant wala daayira moom lu ko jafe la waaye nag sant yàlla ndax lan lu baax yombut kon daal loolu la ñuy tàmbalee ba nga wax yenn question incha allah. waaw kon jëwriñ ñëw na ci kàddu yi yu am solo yi nga xamante ni leeral na ko ak jamono bi ñu toll nii ak ndaw ñi nga xamante ni ñoo ngi ci ginnaaw yan jafe-jafe ak yan jànkuwaat ak naka nga mën a diseeree mbir mi ba liggéey bu am solo bii nii. waaw daanaka mën naa ne fi nga laal moom maanaam foofu moom mooy dëgg-dëgg yi wax ji ndax fi ne liggéey bi maam xaw naa métti ci mboolem ku jëwriñ métti na ci lool ndax man ni ma koy faral di waxee rek mooy lu baax mooy kumba mu ndey ndax ñun li ñuy daj ci xale yi ngir yàlla ak bëgg ñu baax rek yàlla xam na loolu waaye waajur yi yaa ma gën a xam tarkal la moom nañ saan lu bëree bëri waaye nag ñun duñ tàyyi benn yoon ndax ñun sunu yéene ak sunu bëgg mooy ëllëg buñ fi jógee maanaam bàyyi fi ay ndaw yoo xam ne nii dañu leen daanaka nàmpatal ci diine loolu rek mooy sunu yéene ndax fii kenn saxu fi waaye yàlla xam ne loolu rek mooy sunu yéene xëy na nag daanaka bis dina ñëw waajur yi xam ko waaye loolu képp mooy sunu yéene waaye jafe na loolu oustaz jërëjëf loolu liggéey bi moom ñëpp xam nañ ko xam nañ ni métti na lool rawatina ko yor ay tur tànk ay ndaw yoo xamante ni maanaam dañuy door a dugg àdduna teg leen ci ak njub waaye nag borom bi subhanahu wa taala moo am seenu fay ndax wax dëgg yàlla liggéey bi yaatu na lool ñun xam nañ ci dara ndax ñun ci biir daara ji ci lañ nekk di ñaan borom bi subhanahu wa taala kon mu gën a
guddal saw fan waaye naal yi nga am ci liggéey Serigne Touba nga def ko nu kawe sa njortu yaag mbooloo mi nga xamante ni yéen nga ko fa àndal di ci kontaan bu baax a baax di ci jaar di ziar ñëpp comme ni nga ko waxee rek sëñ Fallou ngi nii borom baax nekk ci liggéey bi am ci solo lool naka noonu sëñ Aliou ngi ne di jëmm joo xamante ni jëmm yu ñu ràññee la ci liggéey bi te lépp mënoon nañoo nekk ci leneen waaye ci ginnaaw bi ñu toppee ci yow ci la leen borom subhanahu wa taala xiir ñu aw ci yoon woo xamante ni ak seen yeneen i morom ak seen yeneen i morom di ñaan borom subhanahu wa taala daal mu defal la tawfeex gu yaatu barke Seexul Xaddim li tax bu fekkee am na loo ci doole rek daal ko ci waaw xanaa sant rek sant bu baax a baax mboolem waa dëkk bi yëpp rek waa gox Kër Mbaye Fall yëpp ndax cant gi mën naa ne cant yi kam cant Kër Mbaye Fall yëpp la maanaam cant gi tijaani boo leen fekk da nga jàpp ñoom cant gi laayeen boo leen fekk da nga jàpp ñoom cant gi xaadi daanaka ne ko noonu kon cant yi cant Kër Mbaye Fall yëpp la ñu leen santaat bu baax di leen gërëmaat baax a baax ñaan yàlla fulal ñu ko te nangul ñu ko ci barke Sëñ Murtala Mbàkke barke Sëñ Tàkk Murtala sant di baax rek ndax Sëñ Ali daanaka maam lii ren ci ñun lool kaw na ci ñun lool waaye lépp Seex Murtala la ñun duñ ci dara lépp moom yàlla xam ne lépp moom waaye sant nañ bu baax de sant nañ bu baax a baax a baax oustaz sant nañ bu baax a baax a baax sant nañ bu baax a baax pour nga xam naa oustaz daanaka signalé bu fekkee ala jëwrin mu doon ci cadre ko waaw ñëw di kii waaw signalé ngi nii bokk ci ñi yor wàllum organisation bi am ci doole lool di jëwrin yoo xamante ni moom jëwrin ju neex a roy la ndax wax dëgg yàlla boolewul dara ak wax waaye liggéeykatub Sëñ Tuubaa la jàmbaar la lool kon bu ko defee signalé ñu ngi leen ziare bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ni mooy bisu sant Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye di sant jàmbaar ju mag Serigne Touba waaye jaarale ko ci Sëñ Tàkku Mbàkke ñi leen ziar bu baax a baax di wax ni naka nga dundee mbégte mi ndax mbégte mi yaatu na lool ndax mën nañu àllarba la commencé woon ba léegi di laaj jëriñ Aliou naka la dundee mbégte mi ak mboolem mi nga xamante ñoom la ko àndal. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax comme Sëñ Ali ni nga ko waxee rek cant gi moom kawe na ci ñun ba yegg ci lool te it yëg nañ ci suñ bopp bu baax te it lépp di ko jaarale ci loxo jëwriñ Sëñ Ali Sow Xaadimul Xaadim ndax fu liggéey bi toll gannaaw yàlla ak sëriñ bi daanaka lépp moom la ndax li gën a jafe mooy di ànd ak ay ndaw te it xaaroo leen te it xaddiwoo te it yokkatoo kon dañ koy ñaanal suñ borom guddal faram te it saa borom boole ko ci milliardaires yi sëriñ bi di xam ne ne liggéey bi moom am na solo ba yegg ci lool te it lu mu kawe sàquñ ci leen lu dul ngërëmal sëriñ bi kon yàlla nañ ko ci sëriñ bi maasee defal ndax dara gënta neex nit am ak njabootam yëkkati ko teg ko ci say loxo jaarale ko ci sa jëmm te it képp ku ñëw ci mbooloo mi wala nga ñëw daanaka ci jataayu daayira bi xam nga ni sa njaboot jëwriñ mi ngi def daanaka loo xam ne mënuloo ko sa bopp kon loolu dañ koy bàyyi ak sëriñ bi di ñaan yàlla na ko sa borom gën a teg loxo lépp luy paq yàlla na ko ci sa borom musal lépp luy mbég yàlla na ko ci sëriñ bi jotale te it gëm nañ ne daanaka dana ci jot comme ni mu koy faral di waxee nag mooy lu baax moom mooy kumba amul ndey maanaam lu bon lu nit jël daanaka xëpp la kon loolu moom yàlla dogal na ba mu ko teelee xam yàlla noppal na ko ci te it saa borom may na ko xol boo xam ne lépp lu mu dégg daanaka day bàyyi mu jàll kon sëriñ bi ko taxaw kàttanal ko ba mu mën loolu mën a muñ loolu yàlla na ko saa borom doolee kàttanal doolee taxawu ñun daal lii suñu yéene moo ñu dund ba lépp loo xam ne dañu war a def ci bis bi kenn nit dong mën a jaayante ni maa ko defal sëriñ bi te it gëm nañ ne loolu dana am ndax xéwale suñ borom di joxe kenn gënuñu cee yay te daanaka amul kenn ko defal suñ borom dara lu tax mu jox la lu ni gàññ kon nag li ma gëm mooy li tax daanaka léeg-léeg muy metti wala léeg-léeg muy tiis mooy asaka la ci li sëriñ bi daanaka jot ci naqar kon faaw ñu jot kon loolu lañ ci doon am luñ ci sànni ñu ngi tuub di jégal wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Aliou am na solo lool am na solo ku defee noonu la ñuy jaajëfee topp liggéey bi dinañ topp liggéey bu baax a baax ànd ak gaa yu baax yi di waa 3S ku ci mel ni Serigne Fallou Samb ak Serigne leen jaar bu baax a baax ñoom tamit macha allah bu ko defee ñu daal di ànd ak ñoom daal di doxal liggéey ba ci kanam.